Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar kenn ku nekk fa nga ne di am mbégte ci jokkowaat ak yéen. xam naa ni namoon ngeen ñu namoon nañ leen di ñaan yàlla gën a saxal diggante gi ak cofeel gi dox suñu diggante di nuyu mboolem sénégalais fu mu nekk rek ci àdduna bi di leen ziar di leen jaajëfal ci weer wu tedd bi waaye ci bés bu tedd bi ndax tey dafa di bés bu jullitu àdduna bi yëpp bokk muy taxawaayu Arafat. ñii ñu ngi koy dundal fële ci Màkka ci Arafat, ñii ñu ngi koy dundal fii feneen fu ñu munti nekk rek ci àdduna ci ku ko mën en tout cas te ragaloo koor ba mel ni baaji ku ndaay ak jëmme ku ndaay nga góorgóorlu woor ko. kon muy bés bu mag di leen ci ziyaare di ñaan yàlla lépp luñ ci def ci jaamu yàlla yàlla nangu ko ak lépp luñ ci def ci ñaan yàlla nangu ko ci lu jëm ci lu ñuy defar di defar réew mi. gis naa ñu bari di laajte, ñii di inquiété wu, ñi ànd ak njàqare, waaye ma décidé woon rek ne damay am ab dal, di dalu seetlu, di dalu noppalu, di dalu xalaat ak di dalu waajal dañuy dëgmal. noppalu nañ nag bu baax, ñu ngi sant suñu borom. profité nañ ci it xaw a wéet ak suñu borom tuuti ndax baax na ci léeg-léeg ñaanal d'abord wayu dawlu yi nga xam ne faat nañ leen ci lii xew te ñëpp xam ni mu demee ak ni mu tëre. ñu leen di jaale seeni mbokk. lim gi ba léegi amaguñu lim gu définitif, waaye gën saa gàtt mat na 29 personnes, mu ñaar fukki nit ak juróom-ñeent yoo xam ne seen bàkkan rot na ci lii weesu. ñu koy jaale, ñu leen di jaale seeni mbokk. amoon yéene fenn fu nekk ci ñoom ñu teg fa suñu tànk ñëw jaale leen, waaye gis ngeen ni mbir mi tëree ba mayaguñ ma ko ba mu mën koo def. waaye ñu ngi leen di jaale, di leen massawu, di leen waxit ni ñàkku leen, ndax dafa am anam yoo xam ne ku ci yàlla jël bakkanam rek ñun dañoo am yaqin ni kooku shahid la, mooy li tubaab di wax martyr. te lii diine wax ci shahid nag mooy kooku set na wicc ci ay bàkkaaram, dem na ci boromam ci anam goo xam ne mel ni mu juddee woon. kon ñun ñooy toog fi di ci am naqar te muy lu jaadu ndax nit lañu, waaye man gëm naa ni fee ñu tëdd ku leen fa bëggoon jële delloo si leen fii ñu ne la doy na sëkk, ndax nag dañoo daanu ci bëgg seen réew ak xeexal seen réew. kon ñu ngi leen di baal jaale, di leen massawu ci naqar gi, bokk ko génn te incha allah dinañ sol suñu dàll dox ñëw jaale si leen kenn ku nekk si yéen. tekkte kaaral gi ñu tekkte kaaral fan yi noppalu nañ ci, defar nañ ci suñu yaram lu bari loo xam ne jafewoon nañu, lu mel ni yëngatu, def tuuti sport ak yu demee noonu, waaye it xaw a wéet ak suñu borom tuuti, ñaanal réew mi yëpp, ñaanal àdduna, ñaanal suñu bopp, waaye ñaanal surtout suñu way dawlu yooyu. kon ab àpp la boo xam ne lu yàlla dogal la, ni mu war a demee dina ko demee, te bu ko yàlla jeexalee dina ko jeexal ci anam bu gën a rafet. ñu fas yéene nag jokkoog yéen ci lu gàtt ci loo xam ne dafa méngoog fan yi ñu nekk, muy fanu tabaski, méngoog weeru ñu nekk muy weeru tabaski. nañ koy defee ci lu am rek ci événement, ci ay fête wala ay xew-xew, moo xam bu jullit la, moo xam bu catholique la, waaye moo xam sax bu baa sacré la. nañ koy defee gën saa gàtt dañu bind ab texte, ab bataaxal dugal ci suñu page Facebook, wala léeg-léeg ñu def déclaration. noonu lañ koy defee tey rek
ndax bii dafa bokk ci feet yi gën a màgg ci feetu Sénégal ak ci feetu àdduna. ñuy ñaan yàlla mu may ñu fekke, ñaan yàlla mu yombalal ko kenn ku nekk ci jullit ñi, ndax ñëpp xam nañ ni dafa di feet boo xam ne dafa ànd ak ay charge ak ay dépenses te du yàq nag, waaye yàlla ñu ko sant ne ku ci mën a bégal sa bopp, bégal ci sa njaboot, na nga ko def te bañ a xaabaabal. ñu xam réew mi fu mu toll ci ay jafe-jafe ci wàllu économie, wàllu koom-koom, am yërmande trop ci Sénégalais yi, ndax li lépp lu mu noon ñàkk la. ñu leen di ñaanal kenn ku nekk yàlla na ko yàlla oyofal feet bi. di gërëm Sénégalais yi nag, di leen gërëm ñoom ñëpp ndax gis naa seen élan de solidarité. bu ñu dëgmalee tabaski beeg léegi fu ne nit yónnee na fa dara. yónnee nañ ma lu bari ci ay gàtt, ma ciy sant yàlla. yónnee nañu lu bari ci koppar, ma ciy gërëm Sénégalais yi. bu ma jëlee rek misaal ci ku mel ni Serigne Abdou Mbacké nga xam ne Sénégalais yëpp dañoo xam sama diggante ak moom, ba tax lu ñuy def dañ koy faral di jaare ci moom. lu mat fukki gàtt ak ñaar jaar na ci loxoom, ak lu bari ci ay enveloppe yoo xam ne yéen Sénégalais yéen a ko yëkkati teg ko ci loxoom ne ko dañoo bëgg nga yéetal ñu ko Ousmane. muy loo xam ne daf ma touché trop, ndax amaana ñàkkuma lu ma mën a jëndee xar, te ñu ko defit defuñu ko parce que waaye yéene gi ñu am ci ñun, cofeel gi ñu am ci ñun, yërmande gi ñu am ci ñun moo tax ñu jël ab gàtt ne kii maa ko may Ousmane Sonko. yàlla leen ko yàlla fay, yàlla nañ ko fekk déwén yu bari ba ñu mën di continuer di ko defanee nii, ndax sénégalais teranga la xam, sénégalais séddoo la xam, sénégalais bokk la xam, sénégalais yërmande la xam. te feetu tabaski di feet boo xam ne feetu séddoo la, feetu teranga la, feetu bokk la, feetu yërmande la. moo tax loolee nga xam ne jox ngeen ma ko, moo xam ci ay gàtt la, moo xam ci xaalis la, am na lu ma ci jël tuuti rek lu méngook li ma soxla man, la ca des nag ma séddoo kook Sénégalais yi, parce que loolu mooy li ñu xam ñun. amaana ñoo xam ne yelloo nañ ko te nekk ci ay jafe-jafe, su dee sédd nañ ma man lu ëpp sama soxla, ma dellu séddoo kook Sénégalais yi. loolu lañ ñu jàngal, ci loolu lañ ñu yare, loolu mooy suñu réew, te ngalaay bu ñu ko dara yàqal. gàtt yooyu nag nga xam ne yónnee nañ ma ko, da cee am lu ma ci jël, lu ma leen wax mu méngoog sama soxla, te dinaa ci joxe benn misaal rek ndax lu sori la ci man, lu tooyal sama xol la. mooy gàtt gi nekk sama gannaaw. kii mbokk yi, li tax mu doon loo xam ne dafa sori ci man, gis ngeen gàtt gii ni mu mel, ni mu rafete, gis ngeen ni mu toll. kii sëñ Cheikh Saliou Mbacké, yal na ko yàlla yokk wér-gu-yaram, yal nañ ko fi yàlla bàyyi lu yàgg, yal na ko yàlla yokk ko ci bépp fànn. moo ma jagleel gàtt gi. keroog bi ma sëñ Moustapha woowee ne ma sëñ Cheikh nee na am na loo xam ne la koo jagleel, waaye gàttuk barkeelu la, te mu defoon ko nii daaw duguleet. ma ne ko loolu de neex na ma lool, waaye su ma sañoon na bàyyi man ma ñëw jëlsi ko, ma yónnee oto mu jëlsi ko. mu ne ma déedéet, moo koy dawal, moo koy dugal ci oto andi ko ba sa biir kër. moo tax gàtt gi am valeur symbolique bu am solo ci man, muy gàtt gi nga xam ne moom la ñu fas yéene barkeloo rek, ni ko sëñ bi waxee. nii mu ko defee du gulleet, wax naa ko, ndax
defaat na ko keroog bañ may agressé ci corniche ba tax ma mujj nekk ci hôpital tëdd fa ay fan doon faju dafa yónni sëñ Abu jox ko enveloppe boo xam ne 1 million moo ci nekkoon nee ko enveloppe bi ñaan la ne ko téye xam naa li may wax nii sax bëggu ko ndax bëggul ñuy wax ci jëfam muy woon it lu tooy sama xol keroog bi may génn ci hôpital ba ci enveloppe boobu laa sàkkee bi ñu ma defaree sama facture muy 700 et quelques mille ma fayee ko kon maa ngi koy yokk ñaan di ñaan sénégalais ñu ñaanal ko ba lépp loo xam ne ay naalam lañ ak ay mbébét yàlla na ko yàlla yombalal ànd ak nag saa suñu gisee maag moom su ma demee seeti ko bu ñu waxtaanee bu may dem dugal sama loxo ci su may dugal sama loxo ci poche mu ne ma sa loxo boobu de bu mu génn ndax yow man maa war a sàkk di la jox di la jàppale waaye yow waroo yëkkati di ma jox kon jërëjëf Mbàkke suñu xol sedd na noonee ñu ko seddalee suñu xol seddee sëñ Abdou Mbàkke bi nga xam ne wax naa leen taxawaayam yeneen gàtt yi ngeen gis ni yépp ci loxoom la jaar moom it ba egsi ci man ak ay koppar yoo xam ne jaar na ci loxoom egsi ci man suñu nit ñu baax ñooñu yàlla ñu fi yàlla bàyyi naka noonu it yéene gi nga xam ne ba léegi sénégalais nga ko am ci ñun ma lim ci de lenn ci ay kilifa ni ma ko waxee ci sëñ Abdou Mbacke sànq mu doon ko wax ci ñeneen ak ñeneen noonu la amee it ci suñu kilifa suñu sëriñ suñu xarit suñu wëlëre di sëñ Fallou Chouaïbou sëñ Fallou Mbacke ibn sëñ Chouaïbou Mbacke nga xam ne yéene bi ñu bari am ci ñun rek te yëgoowuñu ko moom la am ci ñun ba tax mu tànn ab gàtt goo xam ne bu mat lañ ko doyee la ci bés bu ni mel gàtt goo xam ne moo ko yaral boppam yafal ko ba mu mel ni mu mel mu yónni ab ndaw ne ko ñëwal jël ko dem yéetal ma ko Ousmane Sonko yooyu di ay gestes yoo xam ne daf ñoo touché ndax suñu kilifa yooyu yëpp ñu ñoo waroon di jël di dem di leen jox ndax xam nañu seen njaboot ni mu toll xam nañu seen charge ni mu toll koo ci gis rek li mu yor ci ay nit yu mu yor ci ay daara li mu yor ci ay ndongo yu nekk ci biir ay daara te kenn génn ci dem sa yelwaan ñoo leen di jox ndékki añ reer ñu waroon di comp ñun di leen jox waaye ñu am yéene yu rafet yu mel noonu ci ñun ba saa su dara amee ñu yëkkati seen alal wala yëkkati seen matériel daal ñu ciy xalaat daal di teg ci loxo nit mu ñëw ñu jàpp ni nag loolu ëpp na ab gàtt gu ñuy may rek waaye ab barke layut goo xam ne ñu ngi koy teg suñu loxo di ñaan yàlla nangu ko yàlla sàmmal ñu leen yàlla wattul ñu leen yàlla may leen yokk leen wér gu yaram la bàyyil ak ñeneen ñoo xam ne mënuma leen lim ndax ku lim juum waaye léeg-léeg da ngay seppi rek joxe quelques exemples mbokk yi tabaski fête bu rëy a rëy la waaye nag nañu fàttaliku lan mooy cosaan ba kenn ku ne bu demee ba tër xalam teg paaka war naa xalaat lan mooy cosaanu tabaski ñu war cee jëlit ay jàngat yu am solo sama àll ba nag soriwul moo tax su ma juumee suñu nit ñu baax ñoo ñuy déglu ci rajo yi mu fassirun yu mag yooyu ñoom oustaz Alioune Sall ñoom Serigne Iran Ndaw ñoom oustaz Taïb Socé ñoom oustaz Assane Sarr ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo ñu gën a xam téere bi di ñu ko jàngal ay at yu leen di déglu su ma juumee rek nañ ma gàgganti te xam ni politicien bu soblaa rek ba di wax ci lu ko xaw a sori waaye tabaski cosaan bi mi ngi jóge suñu maam Ibrahim ak doomam ju baax jooju nga xam ne mooy Ismaïl ñëpp xam ne Ibrahim dafa dund ba nekk mag torop te yàlla may ko doom muy affaire boo xam ne
ñépp xam nañ ni kuy dund rek ñaan nga yàlla sanc kër jël soxna te gannaaw boo jëlee soxna ñaan nga yàlla mu may la njaboot. moom mu doon yonent nag dund ba nekk mag a mag a mag te yàlla mayu ko donc muy waaraate lépp mu teg ko ci tawhid delloo nit ñi ci yàlla kese ba ay mbokkam mere ko fexeel ko ci gët bi gën a fës ci pexe yi mooy biñ ko jëlee yeew ko sànni ko ci safara ngir safara lakk ko yàlla ne safara si kuuni bardan wa salaaman ala ibrahim ne ko yow safara na nga ne tekk dal sedd bul sedd ba nekk glace waaye bul tàng ba nekk safara ba ibrahima dara du ko dal ci biir safara si moo tax ku yàlla yàgg nattu nga nangul ko yàlla rek yàlla lay yor yàlla lay génne ci nattu bi mu dem ba nekk mag nag yàlla doog ko may doom wa basharnaahu bi xulaamin xaliim man ma wërsëgalal ko doom joo xam ne doom ju nooy la te nangu loolu dafa am solo de nooy te nangu yàlla may ko doom waaye nag mu dem ba doom ji am ko commencé dëgër tuuti falamma balagha ma'ahu saaya mu ne bay doom ji commencé nekk mag di dox di ànd ak baay ji yàlla won ko nee nañu nag jamono jooju yenn boroom xam fi mu dégg nee nañu Ibrahim Ismaïl waroon na am lu mat ay juróom-ñetti at jëm kaw donc kooku xale la mu ne bi mu tollee foofu la ko yàlla won ci ay gént ne ko sa doom ji dama bëgg nga tër ko rendi ko falamma balagha ma'ahu saaya qaala ya bunayya inni ara fil manaami anni azbahuka yàlla daf ma won ci gént ne yow dama laa war a tër te ñëpp xam nañ ni géntu yonent nag wax yu la gént yonent mooy ndogal ndigal la ci yonent bi bu jóge ci yàlla kon loolu ñu ciy jàngat kenn ku mu doonoon ci ñun de boo mooy loolu balaa ñuy wax nga ne nga weddi borom bi ci saa si ñu jàngat ci benn mooy moom nangu na ko ak nu mu métti mooy nangu ndigal ñaareel bi ñu jàngat ci ni diisoo na ak doom ja loolu lu am solo te boobu doom ja xale bu ndaw la ñun nag fii dañoo jàpp ni doom moom jaaral fii duggal fii dóor waaye dafa diisoog moom fanzur maza tara yow loo ci xalaat loolu ma gis muy beneen jàngat waaye ñu jàngat nag ci doom ja moom it doom bu nekk xale bu ndaw baay ji ne ko yàlla nee na ma rendil man de xam naa ne su ma ko xoon sama doom moom kurpe ñi naaw na fi mu toll ni balaa may wax sax ba moytul ma mu tër ma waaye doom ji ne ko yaa abati fal ma tu'mar yow sama baay defal liñ la sant sa tajiduni insha allahu min as-sabirin te dinaa ko muñ dinaa ko dékku man dinaa bokk ci aje muñaafun dinaa ko muñ ba mu yomb ci yow loolu lu extraordinaire la luñ ci war a jàngat alquran wax ni bi mu jëlee doom ji ba yóbbu ko ba dem ba teg ko nëbb bëti dëpp ko pour mu bañ a giseek moom ni ko alquran waxee da koo dëpp jëbi la jël teg ko ci suuf ba jël paaka bi teg falamma aslama wa tallahu lil jabin wa naadaanahu an ya ibrahim qad saddaqta ru'ya inna kadhalika najzil muhsinin nee na bi mu demee ba dëpp ko ba tër ko ba teg paaka bi la ko yàlla woo na ko yow ibrahim dëggal nga santaane bi ma la santaane dëggal nga ndigal gi ma la ndigal te loolu di màndarga ñi nga xam ne mooy ñi nga xam ne dañuy rafetal seen diggante ak seen borom te ñooñu ni ma leen di fayee nag mooy remplacer leen loolu moo tax mu ne inna hadha la bala'ul mubin da nga xam ni lii nattu kese la woon dama la doon testé dama la doon nattu
gis nga mbirum nattu day ñëw souvent ci alxuraan te ñun ñu ci war a bàyyi xel ñun ñi nekk ci jamono tey ndax bu ñu delloo see mbir yi ci mbirum nit ak nit rek du ñu gis lu bari mais suñ ko delloowee ci yàlla dinañu xam lu ciy wàllu nit waaye nañu xam ni lépp nag mi ngi dépendre ci borom bi subhaanahu wa taala borom bi mooy nattu jaamam nattu na ay yonent yu bari amul natt bu yonent bu ñu nattuwul sax d'ailleurs te natt yooyu ñoo gën a métti foofu suñuy nattu ñun mu ne ko da nga war a xam ne lii nattu kese la woon waaye man yàlla duma la seetaan nga rey sa doom waaye nag wa fadaynaahu bi zibhin azim maa ngi la koy jëndee maa ngi la koy remplacer ak li nga xam ne mooy ab xar bu rafet ab gàtt bu rafet bu mel ni bii nga xam ne sëñ Cheikh xewali nañu ko lii mooy cosaanu tabaski ñu war cee jànge leneen mooy gëm-gëm nit soo nekkee ci dara gëm ko te mu leer na lii mooy dëgg daf laa war a jaral sacrifice bu ne waroo ragal waroo tiit waroo yox-yoxi waroo calculer loolu lañu Ibrahima ak doom ji won ndax dara gënul neex doom ci àdduna rawatina nag ku dem ba nekk mag yàlla mayu la doom dara gënul màgg loolu dara gënul précieux loolu waaye yàlla jaral na ko loolu ndax jàpp na ni loolu mooy dëgg kon kenn ku nekk ci ñun ci li muy nekk bés bu ne ndax dëgg nag dëgg jeexul de du mus a jeex jëflante diggante luy dëgg ak lu dul dëgg ilaa yow mi din day am waaye kenn ku gëm ni yaa ngi ci dëgg ci la tax a jóg la tax a yëngu na la jaral ni mu ko jaree woon Ibrahim ni mu ko jaree woon Ismaïl ba tax ñu am bés bu màgg bii tey mu waroon doon njàqare ci ñëpp waaye mu doon feet bu rëy ci feet yi gën a rëy ci àdduna kon ñee nekk Makka nekk Arafat yal na leen yàlla nangul lépp luñ fay def ci aj bi nangul ko mboolem seen jullit ñi may ñu dund ko lu yàgg ñun ñi fa nekkulit te amoon yéene nekk fa suñu bàyyi woon ci suñu liberté ak suñu teefu bakkan ak ñi fa bëggoon nekk te mënuñu ko ñëpp ne kon yàlla bu leen Makka ump yàlla nañ fa yàlla yóbbu ci jàmm bu ngeen fa demee yàlla nangu lépp luñ fay ñaan ci aj bi yàlla ñu ko yàlla nangul pour àdduna bi yëpp pour Afrique pour Sénégal mbokk yi jaamu yàlla baax na lool julli woor baax na lool jël avion dem ba Makka aji Makka baax na lool waaye jàpp naa ni am na loo xam ne du ma ne moo ko gën de waaye am na solo trop mooy yéene ñépp jàmm te moytu di jëf loo xam ne lor nit moo la ci tax a jóg def nit lu metti moo la ci tax a jóg nañuy yéenante lu baax nañuy yërëmante ku ci yàlla dénk la yàlla dénk bu ko won nit ñi ci anam boo xam ne luy mettital la waaye na nga ànd ak yërmande jaamu yàlla bu njëkk ci jaamu yàlla man dama gëm ni loolu la ndax yàlla nag nun dinañ ko tooñ nee na mën naa baale baakaar yépp nag ba mu des ku bokkaale ba dee ci ku ma bokkaale ba dee ci waaye lu dul loolu baale naa lépp waaye dafa am loo xam ne yàlla nee na mënuma koo baale mooy li nga xam ne dafa dox diggante nit ak nit loolu ñoom ñoo ko mën a baalante moo tax nañuy moyetu di tooñante di defante lu bon di yéenante lu bon nit mën a dem ba xool moroomu nitam yéene ko dee wala yéene ko kaso wala yéene ko li ko yàlla joxoon lépp ci am yàlla na yàqu su doon da nga yem ci yéene waaye di ko jëfe pour yàq nit wala yàqal nit loolu amul lu ko gën a rëy te man dama jàpp ni jaamu yàlla foofu la doore mooy muamalaat jëflante ci lépp ñu teg ko ci rafetal kon yàlla nañu yàlla may xol yu rafet yàlla nañu yàlla may yéenante jàmm defante jàmm defalante lu baax te moytu safaan bi
tabaskee ngoog. yéen ñëpp maa ngi leen di souhaiter ngeen def une très bonne tabaski. bu ngeen gisee ma génn wax nag xam naa ñu bari tey yeewee ko guñu ndax ñi ngi xalaat président Sonko. na ngeen dem feet seen feet bu leen ko kenn yàqal. na ngeen fireeku, na ngeen ko dund ak seen njaboot ci ni ko diina santaane. bu feet bi weesoo nag bu soobee yàlla dinaa jàkkaarloo wat ak sénégalais yi waxtaan ak yéen nag ci tolluwaay réew mi ak li ñuy dëgmal, waxtaan ak yéen ci lan moo ci war a doon suñu taxawaay. tey du woon loolu mooy jubluwaay bi, waaye di gën a soññ ñëpp rek ñu gën a takk suñu ndigg, gën a soññ ñëpp rek suñu gën a gëm li tax ñu jóg, mooy luy defar réew mi ba faaw, luy defar réew mi teg ko ci màndute, teg ko ci sàmmante suñu biir, sàmm alalu réew mi gannaaw buñ ko téye ci biir réew mi, respectante kenn ku nekk ci àqu moroomam ak yellefu moroomam, fexe ba waa réew mi mën a jëriñoo réew mi balaa keneen di ci jëriñoo. kenn ku ne ci ñun na ci gën a farlu, gën a takk ndigam. naam ñoo ngi ànd boobu ba léegi projet nag bu mel nii lu ne mën na cee am na ñoo xam ne ñaa ngi doon ànd ak ñoom àndatuñoo ak ñoom, am na ñoo xam ne rocceeku nañu parce que dañoo ragal wala dañ leen dig wala dañ leen jox. loolu buñ ci jàppal kenn dara ndax wàññiwul dara ci projet bi. gis nga dañuy wax ni yonti yàlla Isa Jésus bañ demee ba mu xam ni noon yi ñi yoroon doole ca jamono jooju yoroon nguur pexeel nañ ko ba dañoo fas yéene ñëw jàpp ko. mu dajale ñi mu doon àndal ñëpp ñu toog di waxtaan, ñu leen di wooye les apôtres. mu wax leen ni fii leeg guddi ñu ñëw ci yéen ñoo ma dul weddi, wala sax boo moytu yéen ñëpp di ngeen am lu ngeen tiit wala lu ngeen ragal ba weddi ma. pourtant ñooñu ñu baax lañu, ñooñu ay saabam lañu woon ñoo xam ne fu ne jaar nañ fa ak moom. mu wax leen ko, mu am kenn ci ñoom, su ma juumul Pierre la war a doon, ne ko man de duma ci bokk. bu ñëpp doon wëlbati ku daw sax man duma daw. ànd ak bu doon kenn moo war a ànd ak yow dee man lay doon. Jésus ne ko balaa ginaar di sab ñaari yoon ci guddi gi, yow mi Pierre boo moytul di ma weddi ñetti yoon. ba ñu demee ba ñoom ñëw ñu jël jàpp ko ànd ak ku ñuy wax Juda ne leen bu ma ñëwee su ma ñëwee ba ci mbooloo mi ki may lëng waxtaan ak moom lëng ko fóon ko rek xam leen ni kooku mooy Jésus. biñ ñëwee ñooñu xam ni kii mooy Jésus ñu jàpp ko yóbbu ko fañ ko doon attee. ñi mu doon àndal ñëpp kenn moo jot a dem ba dugg ba ci biir, mooy Pierre moom. ñi ci des ñëpp dañoo dawoon xool fu ñu làqatu. waaye bi ñu toogee ci biir mu am benn jigéen boo xam ne dafa xàmme Pierre ne mbooloo mi kii de ci àndandowu Jésus la bokk. Pierre ne leen kii de musuma koo xam, musuma koo gis, tey laa koy doog a gis. muy benn weddi. ñu demaat tuuti beneen jigéen jóg ne leen kii de ci moom la bokk, fekk naa ko ci ñoom, xàmme naa ko. Pierre ne leen musuma koo gis, musuma koo xam, tey laa koy doog a gis. muy génn foofu benn groupe nit, ay góor ñëw taxaw gis ko ne ko yow de ci ñoom nga bokk, ci moom nga bokk, te sa accent sax wane na ni galiléen nga, foofu nga dëkk. mu ne leen waat naa ni musuma koo xam, musuma koo gis. daal di daw génn. bi muy daw bay génn dëkk ba la dégg ginaar gi sab. mu fàttaliku li ko Jésus waxoon ne ko tey balaa ginaar di sab ñaari yoon di nga ma weddi ñetti yoon, te weddi na ko ñetti yoon. te pourtant ñooñu ñu baax lañu. kon projet yu mel nii dañuy toll foo xam ne lu ne mun nañ ko cee gis, waaye tey fu mu mujje kan moo ëpp ay nit Jésus Christ ci àdduna bi?
kan moo ëpp nit Mohammed sallallahu alayhi wa sallam ay nit ci àdduna bi? Pourtant loolu dal ci Jésus Christ dal na Mohammed, ndax ñi nekkoon ci biiram ñoom Abdallah ibn Salul ak ñoom seen demoon na ba xam ni ñii ay naafeq lañu, mu xam ko. alquran ñëw na ida jaaka almunafiquna qaalu nashhadu innaka la rasulullahi wallahu yaalamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu inna almunafiqina la kaadibuun. dañ doon ñëw ne ko ñun seede nañu yow yaay yonente bi, seede nañ ñu yàlla allah mooy yàlla, waaye gëmuñu fi woon dara, te pourtant ñi ngi woon ci biir. moo tax di nga ci gis loolu, di nga ci gis it persécution, ñu dal sa kaw, ñi ñu jàpp leen, ñi ñu gaañ leen, ñi ñu rey leen, ñi ñu def leen lu métti, waaye boobu nga war a gën a am dëgër laay xam ne yaa nga ca yoon ba. man de gëm naa ni projet bi te su ma demoon ba am ci lu toll ni tarfata ayn ci dut yàlla mëttiñ ci saa si lay bàyyi, waaye dama gëm ni projet bii mooy defar Sénégal ba faw. ndax ñun ñi ko yor soxlawuñu dara salaire u président sax bëgguñu. moo tax ci fan yi di ñëw dinaa ñëwaat ak yéen ci lu gën a yaatu ci li fi xewoon, li fi xew ak fi ñu jëm, ndax xam nañ li xew, xam nañ fi mbiri di jëm. waaye fi mu toll nii ñaanal leen tabaski jàmm, ne leen lépp lu ne woon seen xel ci ay njàqare ak ay xalaat génne leen ko, bu leen kenn stressé. li ma leen yàgg wax, dem leen ngeen feet bu neex ak seeni famille, seeni mbokk, seeni baay, seeni ndey, seeni doom, seeni soxna, seeni jëkkër, seeni dëkkandoo. profité leen bu baax ci xar bi, ñaanal leen réew mi parce que bésub ñaan la it. bu ñu génnee ci loolu yëpp nag ñu jublu ci liggéey bi. xam naa ni nag ñu bëri ñu ngi naan président moom ñàng na de ak karawam yeeg faas yeeg ñoom seen, waaye ma dalal seen xel, du ñàkk mën a watu. li ma dab la rek, ndax keroog dama dem ba génne sama tondeuse ak yëpp di waaj a watu nag, ndax man maay wat sama bopp. soxna si fàttali ma ne waa yow xanaa da nga fàttali dugg nañu ci fukki fan yi njëkk yi ci weeru tabaski bi, ndax fàtte woon naa ko. xam ngeen ni ci sunna bokk suñu dëgmalee tabaski, képp koo xam ne fas yéene ngaa rendi ab gàtt te yàlla may la ko, lañu santaane, li ñu bëgg ci yow mooy ci fukki fan yooyu dox suñu diggante tabaski waroo dagg sa we, waroo watu. noonu mu waree ci kee nga xam ne mu nga taxaw Arafat, noonu la waree ci ki fi nekk nga xam ne da nga koy bokk ak ñoom ba bésu Arafat ba, ñoom ñu taxaw Arafat, yow nga woor soo ko mënee. bu ñu xëyee boo demee julli ñëw rendi, ñëw watu, daal di génne karaw yeeg ñoom seen. loolu nag ma fàtte woon ko ba ñu dugg ci 10 jours yi rek, ma ñëw bëggoon watu mu tombeek loolu, moo tax ngeen gis nag ma xaw a ñàng nii, mel nii ku tëj. damay bañ rek ñenn ñu ne président de dañ koo tëj ba mënul sax dem watu ji, waaye loolu rek moo waral ngeen gis moo mel nii. ñu ngi leen di gërëm di leen sant, di leen ñaanal tabaski jàmm. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu.